Fodé Création sañsel si bu lay neex. imaginel nga nekk ak sa naataango di liggéey jékki-jékki rek gis ko mu daanu xëm wala boog yaa woon kër ga di togg gaz bi lakk la ba xooli sa der bi wala nga gis nit bu la jege di fatt am problème nooyi wala nit crise cardiaque daanu sa kanam. situation yu mel nii boo ko gisee li ngay njëkk a bëgg a def mooy wàllu nit ki ndax kat nit ay garabam te bakkan daa foor waaye boo bëggee wàllu nit ki te xamoo looy def boo moytul mën nga ko gën a sonal mën nga tamit nee comme que xawma li ma war a def waaye ma woo sapeur. waaye wax ji mooy temps bi sapeur di def pour ñëw est-ce que dinañ fa fekk luy dund jar na bàyyi xel kon li gën mooy nga xam li dal nit ki woo sapeur bu ko jaree ba pare defal ko ay paju njëkk le temps que ambulance bi di ñëw. nan la ñuy defee ay paju njëkk loolu lañ leen di jàngal ci vidéo yi ñu tuddee wàllu nit ndax nit ay garabam bu nit xamee loo war a def bu nit lakkee loo war a def ak yeneen vidéo moo ngi ci chaîne bii ko dem nañ seetaan ko gaaw. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw. si la ko noobali laajee ne ko waa léegi noox lan nga soxla bu fekkee xaalis nga bëgg dañ la ko jox noox tontu leen ni leen laajuma leen alal sama salaire yàlla rek moo ko yore te da ngeen di ay nit yu xamul baadoo la ak miskin yi wër ma di julli di jaamu yàlla su ma leen bàyyee yàlla dina mu mbugal te su boobaa kat moo may wàllu ci yéen mu wax leen pour ñu xalaat ak xel bu sell ba pare xamal leen que ni moom du malaaka te nekku tamit kuy xam li ñëwagul amul alalu asamaan ak suuf yi nit la comme ñoom waaye moom mooy message bu njëkk yàlla moo ko yónni pour mu woo leen si ñu jaamu yàlla kese bañ ko bokkaale ndax ragal na pour ñoom mbugalu yomar xiyaam. est-ce que noobu li mujj nañ këm si lu noox wax ñaata at la toog di leen waar di leen woo si diine bi nan lañ daan réagiré bu noox ñëwee di wax baa nit yi ko gën a jege ku ci mel ni jabaram ak doomam yi gëm nañ ko fan la noox mujjee ak ñi ko gëmul. noox alayhi salaam topp na di waar askanam lu toll ci 950 at da leen daan digal pour ñu jaamu yàlla mu màgg mi bañ a jaamu ay statut. est-ce que benn yoon rek ci semaine bi la leen daan waar wala benn waxtu ci bés bi déedéet 950 at ci waaraate te taxawul benn yoon muy guddi di bëccëg. ci la ne suñu borom woo naa sama askan guddeeg bëccëg waaye sama woote deful lu dul yokk seen daw yi saa su ma leen woowee dañuy daw te li gën a yées mooy seeni baaraam lañuy jël dugal ko seen nopp yi pour bañ ma dégg. imagineel ay nit nga ñëw ci ñoom pour wax leen ñu jaamu yàlla ñu jël seen baaraam yi dugal ko seen nopp yi jël seen yére yi nëbbee ko seen kanam yi pour bañ la gis. noox def na pexe yépp pour wooteem bi waaye ñoom wuy si nañ ak seeni baaraam ci seeni nopp seeni yére ci seeni kanam ak ay daw ak i rëy. xool leen façon waaraate wu noox alayhi salaam noox nee na askanam boo leen jaamoo yàlla mu màgg mi suñu borom dina leen jox naataangeewu àdduna ak alaaxira lu tax doo leen màggal seen borom mi leen sàq. te ci askan boobu amoon na benn buur bu doon wax nit ñi pour ñu bañ a déglu noox di leen digal pour ñu jaamu statut yi. buur boobu dafa amoon alal ak ay doom yu bari ci la noox ne suñu borom weddi nañ ma te topp nañ ki nga xamante ne alal ak doomam yi defuñu lu dul yokku ñàq. dañ daan encourager na seen biir pour ñuy jaamu statut waat yi suwa yagut yawu ak nasr te dañ daan wax bu leen mës a bàyyi seen yàlla yi bu leen mës a bàyyi waat suwa yagut yawu ak nasr. noox alayhi salaam continué na di leen woo pour ñu jaamu yàlla waaye ñoom ñoo ngi rëy ba tey. après 950 at ci lañ ñëwaatee ci noox te xool seen ñàkk teggin ci lañ ko ne noox werante nga ak ñun te def nga ay waxtaan yu dul jeex
andi ñu la ñuy menacé bu fekkee li ngay wax dëgg la andi mbugal bi ñuy menacé depuis presque 1000 at bu fekkee li ngay wax dëgg la kon andi ñu mbugal bi Nuux alayhi salaam découragé wul benn yoon même bu fekkee ne ati bari na waaye ñoom dañ ko daan ñaawal naan ko andi ñu la ñuy menacé bu fekkee ne dëgg la Nuux tontu leen ak wóolu boppam ne leen yàlla kese moo leen koy andil si bu ko neexee te su boobaa doo leen si mën a rëcc yàlla bu leen bëggee bëggal mënoo leen wax ba rëcc si te ak loolu yépp même jabaram bu ko gën a jege gëmu ko doomam bi tamit gëmu ko tuuti nit rek si askan bi ñoo gëmoon Nuux alayhi salaam après 950 at si waaraate Nuux bu jëm si askanam ñu bari gëmuñu ko même ñu ko gën a jege jabaram gëmu ko jabaram bi ko gën a jege yàlla sire na jabaru Nuux moom moo nekkoon jabaru yonenti te gëmul kenn ci doomam yi tamit gëmu ko tuuti nit ñoo ko gëm ay baadoola ak ay miskin si noonu si la yàlla xamalee Nuux que ni bés ni ki tey buntu tuub mi tëju na buntu tuub mi tëju na ñi gëmul woon booba tey dootuñu gëmati même jabaram ak doomam si noonu si la Nuux ñaanee yàlla ne ko suñu boroom bul bàyyi ci àdduna benn yéeféer Nuux dafa ñaan loolu ndax yërmande bi mu am si ñoom ndax bu yéeféer continuer di dund dinañ gën a dajale ay bàkkaar te bu ñu amee ay doom tamit ay yéeféer lañuy nekk Nuux ñaan na yàlla mu màgg mi pour mu wàccee askanam te ba mu defee ñaanam bi si la ko yàlla xamalee ne ko oo Nuux tabaxal bato bi bato si digg désert looluy ndigalu yàlla mu màgg mi mbugal bi dina ñëw waaye balaa boobu il faut nga defar bato bi ba pare si digg désert lan moo tax bato ak lan laa koy defaree andi bant yi ndigalu suñu borom la te yàlla dina la woon nooy def ndigalu suñu borom si yow Nuux mooy nga defar bato bi même bu fekkee ne si digg désert la te di nga gis après luy xew est-ce que Nuux dina defar bato bi si digg désert dana la koy defaree ginnaaw bi foofu amulay garab kan moo koy jàngal nuñ koy defaree te lan lay def bu ko defaree ba pare est-ce que yaakaar ngeen ni askanam dañ ko bàyyi mu tabax bato bi est-ce que dañ ko bàyyi mu tabax bato bi si digg désert doy na waar lan lay wax askanam luy xew ak doomam yéeféer bi lan moo nar a dal askanu Nuux Nuux alayhi salaam si désert bi la doon dund ak askanam après waaraate bi comme nga kenn dootul gëmati appaa ñi gëm ba pare si la Nuux commencé si defar bato bi si la Nuux ne yow suñu borom nan lay defaree bato bi si la ko yàlla jàngalee nan lay saxalee ay garab lu toll ci ay at ba mu am ay garab yu bari yàlla jàngal ko tamit nan la leen di daggee nit ñi dañ naa romb di posé wu ay question bu njëkk dañu daan woo pour ñu topp diineem te jaamu yàllaam waaye léegi mu ngi liggéey ci garab yi di def menuisier ak ñi ko gëm lan la Nuux di def lu tax muy def lii dañ ko daan ñaawal yàlla jàngal na ko après nu muy monter plan su bant yi ak ay pont ci la commencé tabax nga ni maamu bato ci digg désert bi nit ñi dañ naa romb naan ko waa Nuux xanaa léegi da ngaa dof bu njëkk dag ñu daan woo ci sa diine bi waaye léegi ngay tabax bato ci digg désert xanaa da ngaa dof dañ ko naan reetaan di ko ñaawal di ko jàppee dof waaye Nuux alayhi salaam yaakamtewul benn yoon da leen daan wax bés dina ñëw ñun ñëpp ñu jaaxaaloog suñu borom te su boobaa dinañ gis kan mooy ñaawal sa moroom lu toll ci ay at nit ñi dañ daan jaaxle ci lu Nuux nekk di def dafa nekk di tabax bato ci suuf si nga xamante ne amul dex amul géej désert ak i montagne rek noonu la dëkk bu Nuux daan dund meloon lan mooy xew nit ñee ngi ñaawal di jàppee Nuux dof ci la ko yàlla xamalee ne ko oo Nuux dina am benn signe boo ko gisee yéeg leen yow ñi la gëm ci bato bi léegi defar nañ ko pare na ci digg désert bi ci la yàlla newee Nuux gis nga fuur bi fi tàq-tàq bi di génnee boo gisee ndox di bax ci fuur bi xamal ni loolay signe bi te foofu la mbugal bi di tàmbalee kon nag da ngeen di yéeg yow ñi la gëm ci bato bi kañ la signe bi di feeñ ci fuur bi bu signe bi commencé lan mooy doon mbugal bi nan la yàlla di def ak mala yi nga xamante ne seen yoon nekkul ci lu yéeféer yi daan def fan la doomu Nuux mi nga xamante ne gëmul woon di mujjee bato bi Nuux ak ñi ko gëm defar lu mu leen di njëriñ
yéeféer yi tamit lan moo nar a dal seen kaw lan moo nar a xew ci àdduna loolu la ñuy gis ci épisode 3 bii di ñëw incha allah. histoire Noé lii moo nekkoon épisode 2 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga amee vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam.